وصلى الله وسلم وبارك على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن مني في كيس في سياسة سوسيال جماعة الرحمن نك ديمبو 28 مي أك تي 29 مي في كي سانتر إسلامي بلال بن رباح في كيس غير بريمير سيسيون كونسي كونسلتاتيف bi nga xamé né mo top ci congrès bi amone ci wér yi passé nga xamné bu baax légui danaka matna ñaari wér li moy déclaration bi nga xamné mom mo génné ci sunu jotaay bi dem ba tay bi ci jitu moy direction Jamaat Ibrahim mo ngi wo mbolém ay membres ñu and taxaw ñom ñep nek ben ngir mëna jamarlo ak def yi nga xamé né mom mo nek ci kanam bu tuddé le travail islamique ci mbolam forme def yi nga xamné amna lool nak dina laaj nit ñi yok sen engagement ci liguey bi nit ñi yok tam li nga xamné mom lañuy def ci liguey bi kon dafa laaj ay sacrifices yu bari yo xamne dañ ko waral mëna def ngir jammalo li nga xamne moy def yi nek ci sunu kanam ci walu liggey bi ñaaral bi moy ñu ngi wo ñepp di leen moy tunde ko lo wote yi nga xamne kat yi nga xamne mu ngi jib ci terrain bi ci Senegal yépp lek lek ñu dégg fi ay cadeau yo xamne dafa juuno ak l'islam ak li yonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam don wote ak li borom bi subhanahu wa ta'ala jangale ci alquran bi waye ni ñu woy nit ñu moytu wote yoy nga xamne dafa juun ak l'islam non lañ leen di woyé ñu japp ci li nga xamne moy principe l'islam yi bayyi lepp lo xamne bokul ci diine yi bi daala masalan dañ ko cey yok ñu moytu ko baax dem jël l'islam ci source authentique yi nga xamne moy alquran yalla ji téré bi ak sunna yunus yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi wo sunu état sunu gouvernement bu Sénégal ak ñi nga xamé ni ñoy syndicat enseignants yi ne ci réew mi ak mbolem syndicat yi sax nak ñu yok seen effort ngir kenn ku ci nek responsabilité bi nga xamé ne mo gallu sa ko engagement yi nga xamé ne mo nek sa ko nga sam ko ngir moytu ñuy paralyser système éducatif bi fi nek li menacer enseignement bi bari na li ci ëpp fi mu nekk ni mu ngi nekk ci diggante syndicat yi ak état bi ñu leen di woo kenn ci nekk respecté ay engagement bi insha allahu taala ngir ñu bañ a àgg ci benn crise boo xam ne dañuy paralyser système éducatif bi naka noonu ñu ngi wàññee ne dafa war dafa nekk waru gar ñu woo nit ñëpp ci lépp luy préservé bakkanu doomu aadama fi mu nekk ni gis nañ ne ray yi bëri na gis nañ ne agression yi bëri na gis nañu ne nit ñi waxuma sax ray agression mais nit ki ñu agressé ko ci moralement maanaam ci askanam wala ci fami bi mu bokk wala ci fi mu bokk ci wàllu diine wala leneen léegi bëri na lool ci Sénégal lool nag dafay menacer sécurité réew mi dafay menacer instabilité réew mi dafay menacer sécurité nit ñi dafay menacer seeni bakkan ak seeni alal kon nit ñi nañu ànd ak seen sago bàyyi xel orma bi doomu aadama am orma bi alal nit ki am orma bi deram am moom itam ci boppam ak ku ko mën a wax ak fu mu mën a jógee ak ku ko mën a agressé loolu l'islam daf koy ñaawlu ñu koy ñaawlu di woon nit bi ci bàyyi xel yi doomu aadama yi ak seeni àq ñu ngi fàttali encore ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci service public bu état bi yépp moo xam fuñ mën a féete ci ñaari mbir bii mooy li nga xam ne mooy métier dafa am lu mu laaj ci déontologie am lu mu laaj ci éthique kenn ku ne sàmm métier bi nga nekk côté bi nga féetee li mu laaj ci jikko yu sell li mu laaj ci mbaax li mu laaj ci njub dañu sàmm loolu waaye rawatina ñi nekk ci hôpitaux yi cool yi bëri na ci tey Louga la gannaaw suba Podor la gannaaw suba Tivaouane la ak li nga xam ne moo fi mujj xew ba ay mbir yu bëri am ci kon
ñak respecté liguey gogou dal ñu won nit ñep ñu samwanté métier bi nga xamné mom lañuy liguey ak déontologie bi nga xamné mom la laaj baña yaqalu askan wi bañ ko gaspiller lool yépp ñu ngi ci wo nit ñi den ko moy tuddé ko lool di wax né dañu wara sam institution yi bu baaxa baaxa baax ñu ngi ñew encore di jaar ñi nga xamné faat nañ fi yépp fani yépp li fi am ñi ñu ray piqué nak ñi ñu ray jamm gëna ñi ñu ray fenen ba ci liir yi nga xamné ñom ñoo mujjé faatu ci waawon di fukki xalé ak ben lak bo ñu ko lolu ñu koy ngeen di jaalé di and ak Sénégal gëpp di metté lu li xew di jaaré borom réew mi di jaalé famille yi di jaalé xalé général des tidiane di jaalé wa tiawon yépp di jaalé Sénégal gëpp di mastawu ñëpp di waxit ne nañu yokk effort yi ngir lu ne mel insha allah taala bañ répété wu point bu mujj bi ñu ngi bessel ñun jamaatu ibrahiman sunu solidarité ak peuple palestinien gis nañu depuis barki demb ak demb amna ay manifestation yo xamne jeunesse yi ñu ngi koy def alors té lolu dafa dakwanté ak li nga xamné moy droit international ak ni mu teurelé kon ñu ngi wane suñu solidarité dal pour palestinien di ñaawlu jifi wala jeunesse li nga xamné mom lañuy doxé di and ak ñoom xex ba seen haq biñu leen xagn biñu nangut ñoom ñu mën ci jotat inshallah taala yorat seen rew yorat seen haq kenn bañ leena bu ñu xata kon li moy déclaration bi nga xamné bu gon nañ ko def diko jotti li bëgg ñepp jot ci dégg wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa akhiru da'wana alhamdulillah